asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bassirou sunu borom yàggal ko lool mu ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp di baalu àq ñëpp nag di wax ne tey kàddu gu doy waar la kàddu gu ñu goo xam ne neexut a génne te it mëne su ko ñàkk bañ a génne symbole bi ñu leen ci wan rek mooy dëkkub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dëkkub yaakaar la dëkkub yërmande la boo leen gisee lii ma sol war ngeen a xam ne ab symbole laa ci jublu ab symbole mooy bu jamono doon baax lii nga xam ne mooy nekk ci biir yére bi moom moo waroon a nekk ci kaw bu demee ba lii nekk ci kaw nag am na lu muy wax loolu mooy lan ñàkkum ndox mi ci dëkk bi ndax lii bu tilimee mënee su ko génne ci biti muy nekk ci kaw kon nag symbole boobu lañ ci jublu mooy dëkkub Sëriñ Tuubaa bi dëkku bi yaakaar la dëkku yërmande la dëkk bu sell la bañ nañ ko ba ñuy wax Tuubaa dëkk bu sell ba la ñuy wax dëkk bu sell ba nag buñ koy wax te nit ña fa nekk amuñum ndox loolu doy na waar yërëmtulu na ruslu na bu doon ci ay gox la am yoo xam ne danga naan quartier sàngam dañoo am problème mu tiwo moo tax foofu lañ war a dépanner waaye Touba gépp la dem nañ ba ci bërëb bii nga xam ne néegub yàlla la Sëñ Touba li fi nekkoon lépp lim gënoon a fonk mooy néegub yàlla bi day manqué ndox dem nañ ba li wër jumaa ji kër Cheikh Mouhamadoul Mourtala googu rek ma nees na ko mooy li wër jumaa ji foofu sax fan yi yëpp amutoon ndox bu dee ci ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci liñ tuddee boo rombee corniche bi ñun daanaka avant màggalu Touba lañ amoon problème mu ndox ba màggal gi weesu ay weer amuñ problème mu ndox nga xam ne day mel ne Touba léegi programme bi daa yegg ci maanaam ñàkk ndox moom ngay gën a jëmmal sax ci am ndox nga xam ne boo amee ndox sax day mel ne dañ laa jox adduna la ci biir loolu nag dafa am yu ko indi am na fuñ ko leeraloon waaye danañ ko gën a leeralaat sëriñ Moustapha Dieng lañ jox liggéey teg ko ci loxoom ak ko sëriñ Abdul Xadir waxoon naa ko waaye li may leeralaat mooy ñoom ci seen bopp nanu sagalaat seen bopp tuuti waaye sagal sëñ Touba waaye sagal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax sëñ Touba dama gis murit yu bari dañ naan ñaanal ma ay milliards ma mën a liggéeyal sëñ Touba ku naan ñaanal ma yu bari waa ki nga xam ne da nga am sansu nag ñu dénk la dara ci Touba war nga cee mën a liggéeyal sëñ Touba liggéey bi nag mooy nga sagalee ko sëñ Mountakha ndax dem nañ ba yëf yi kat bu ñu tudd jaaratuñ seeni tur yéen waaye nit ñi fi ñu toll fi mu ne ni fàtt nañ leen waaye baat bi ngeen di dégg ci internet bi wala ci internet bi mooy sëñ Mountakha dimbalee nañu ndox lañu kon jéggi nañ leen fa léegi dem nañ ki fi nga xam ne nii waruñu woon a dégg dëkk Touba di jàmbat di ko jaarale ci ku mel noonu nga xam ne mooy suñu symbole mooy suñu kilifa mooy sunu yaakaar kon war ngeen a sagale sëñ Mountakha ba nga xam ne ni lii nuru ay lu kenn xamut te kenn mënul koo layal ndax na ma ko waxee woon koo xam ne nii bërigoom ndox bi nga daa jaay bu njëkk 4000 nga ko daa jaayee dem ba ci ak nga koy jaayee 5000 francs yokk ko c'est par semaine ngay am 6 millions wala 7 millions loolu bu dee at mu ne ñaata la war a doon kon pompe yi fan la wala fan comme pompe yi naan daa panne lu koy panne dañoo wutut lu baax wala lan ndax loolu firndeel na ko seen ndaje mi ñu doon def démb rek nga xam ne 10 heures lañ tàmbali bay ne daanaka man nga ne loo ci ëpp waxtaanu gone lay doon ndax waxuñ fa wax ju concret am na ko fa laaj ab xalaat kuñ naan Mourtada lam leen laaj ñoom dañ ca war a tontu te nu xam ne dëkk bi dëkk bu mag la doonatu dëkk bu ndaw ci bépp bépp côté boo jëm rek la ngay daw ngir mën a génn Touba rek war ngaa xam ne
Ndakaaru gi ñu tuddee capitalu Sénégal day ab capital rek waaye bu Touba doxee tuuti du toll Touba fii comme kuñ naan deuxième capitale du Sénégal askan wu toll noonu toll fa 37 forages nekk fi ñuy am problème mu ndox sagaluñ suñ bopp waaye sagaluñ sëñ Touba waaye sagaluñ sëñ Muntaxa te nag yenn yi nag ay lobby da koy waral li dal Macky Sall dañoo dal lenn nag ndax am na ñoo xam ne nii xam naa leen damay bañ di tudd tur mu noonu ak parloo moo tax du ma ko tudd waaye am na ñu ma fa xam ñoo xam ne ñenn ñi ñuy defar lañ waaye nag bu fekkee ci biir maa googu luñ tuddee station dafa ne ba nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañuy ñoom gaare seen dañuy gaare seen oto jàppee ko station sel wala dara ngir fa la ñuy duyee seenum ndox wala ñu fay jëlee xaalis bu ñuy mën a duyeem ndox kooku du mën a wax ju yeggale suñu kilifa yooyu nag bu amee te bëri ñu ko cay def ndax tàmbale maa wax la buñ demoon ba ci biir dees na mën a leeral nag waaye waxtu wi du waxtu leeral junj la ñuy def rek ngir xam ne xam nañ lépp seen ndaje yooyu ñu ci doon def ak yëpp xam nañ ko détail yooyu waxtu soxlawuñ coow liñ soxla mooy ñu defaral ñu lii Touba kenn du ko régler su 72 heures Touba ëpp na loolu li ñu war a def mooy tiiw yi ñu tëj ñu bàyyi ko ndox mi ñuy jaay bu munta ñàkk te nit ñi ndox mu neex lañ bëgg ñu wàññi ko ba mu toll ci poosu nit ñi liñ toroxal nit ñi doy na waruñ cee mën a teg leneen dem bay jaay nit ñi ay bëri ko bu fekkee ñoom dañoo bëgg Touba ñu di jaay ndox lañ ñu ko wax kër gu ne weer wu dee sax ngay fayal sa bopp moo tax ne lii ñu def lii toroxal nit la surtout nit ku munta wax nit koo xam ne ni saa su yëngoo nga ne pas-pasam daa rocce ko daa ñàkk pëstéef daa nangam ak nangam fi ne bu nit ñi jugoon yore seeni séew ak li aw ci mbedd yi ñu ne dañoo amutu respect waaye sëñ bi ab jullit ndox moo war a jiitu ci moom ndax ndox lañ koy waajalee buy ñëw buy dellu ndox lañ koy waajalee kooku bu ko ñàkkee fu mu jëm kon nañ xoolaat yëf yi buñ demee ba ñi nga xam ne dañoo wujji seen borom mu ngi leen a waajal ngir am ñàkkum ndox sakantuma ak liir bi gën a si jamono bu ñu wutee ndox muñ ko war a waajalee sax dañ koy lijjanti ji li ñu war a wax bari na nañu xoolaat li ñuy def ci turu nag ASD mouvement ànd saxal dëgg ñu mën ko wax ci baatu wolof kuréel boo xam ne day taxaw mënees na ko wax alxaq sabit ci la ñu waxee ànd koog sëriñ Ahmadou Sougou Tasrif muy mouvement boo xam ne fii la nekk ci dëkk bi lépp loo xam ne ni gis nañ ko te teguwut ci yoon te ñu mën caa wax ba mu saafara ñett yi yonent yi waxoon lañ koy defee wax ci wala xeex ci wala wax sunu kàddu ba ñëpp dégg ñu ba ñu xam ne bu ëllëgee ci biir dañuy xam ne ñun teel nañoo dawal suñu responsabilité pourtant am na sunuy baay yu fi ne wala sunuy maam li naqari leneen xëy na dañoo munta wax waaye ñëpp la naqari ndax ndox moom bu manqué melut nepp état nga xam ne daa am ñii dañuy am ñii ñàkk fépp lay manqué sagal leen ñooñu sagal leen taalibe sëñ Tuubaa yi nekk ci dëkk bi waaye nag ngeen sagal seen bopp ndax li gàcc la nit nag bu fekkee jox nañ la te mënoo da ngay démissionné tubaab yi faw liñ naan tubaab amul solo am na solo wala na ko man di roy sax ci yenn yi tubaab bu yoreb liggéey xam ne mënul day démissionné waaye ñun ay privilège la ñuy gën fi ne ni waaye dit kuy wut privilège ba dëkkub sëñ Tuubaa bi sax nga ciy wutaate ay privilège fàtte nga sëñ Tuubaa te loolu du ngor mooy nit ñi fii dafa bëri sañcaan waa ki amut lu mu lekk bu ñàkkeem ndox nu muy def dem ba yow ndox loo lekk amoo ko da nga koy wëri da ngay yore ay peel nekk ci dëkk bi tumuranke di sonn boo demee ba amoom ndox mooy naan ñaari coono ñëwal na la nañ leen di sóoraale neex gi du liy wër corniche bi rek wala environnement dëkk bi wala ci ay personnes ay quelques nit ñooñu ay privilège lañ ñooñu xamuñ adduna kenn du ko toppee noonu privilège muy sa jëmmi bopp daal nay naat fi nga nekk environnement bi nga nekk nay naat yow da nga am ay certain bërigo yu mag yoo xam ne nii yow ndox day nekk sa kër du manqué yow daal li fee dara manqué wul raag amoo problème ku ko yore dëkk ku jàpp ne noonu la am réew war a doxee wala ab dëkk bu mag yow wareelu su laa dëkk sa kër sax wareelu su la ko dénk
kon nañu seetaat suñu bopp ci sagal sëñ Tuubaa mii sàggi sagub sëñ Tuubaa nag tàmbalee na ci nit ñi bëggum ndox te mënoo leen ko jox ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu waa gan yi buñ ñëwoon loolu sax am na amati màgg lu ñu amum ndox muñ sango loolu gàccal sëñ Tuubaa la ay problème moteur la ñu am lañ wax ay pompe waaw pompe yi duñ dem wut pompe yu baax nañ bàyyi deuxième mai yi ñuy wut ak pompe yi ñuy wut ñaari fan ñett mu yàqu dégg naa ko ci kenn ku ko àddu foofu nañ def tour de table waxtaan te bu ñuy waxtaan kenn bañ a xool intérêt xool ne fi mu ne lii ñuy poussé nit ñi danañ ci excédé ndax li nga xam ne la ñuy waxtaanee ci biir kër yi ci biir néeg yi dem ba ci yàgg ñu génne ku ci ëtt bi ci kanam tuuti ci mbedd mi la jëm mooy li ñu dal ci wàllum politique mi heureusement nag it sax nag loolu dañ koy waxaale ci politique bi Macky Sall weer na fi boppam loolu alhamdulilahi rabbil alamin dama daa waa yàgg wax ne sama xeex man tàmbaliment ba boo koy door di ko dégg da ngay jàpp ne dama am lu may contesté waaye benn personne bu jàpp ne sa jëm ma tax may wax yoo xamoo fi may waxee bu doon sa xottu jëmm rek man awma lu may wax ak yow waaye li nga yor te ñëpp bokk ko nag dees na ci wax nag looloo tax Macky Sall dégg ngeen ci biir waxam ci bi mu dajeeg journaliste yi daal di wax ne kilifa yi diine yi wax nañoo ak moom kon daa nañ wax ak moom loolu it sant nañ ci yàlla ndax dama daa wax ci samay biir wax ne dañoo bëgg a jaxase taalibe ak sëriñ si ngir ay pas-pas lañ bëgg di dindi te loolu leer na léegi kon na ñëpp jël seen responsabilité xam ne état bi nu muy doxe moo ko bëgg a doxe waaye du kilifa yi diine yi foofu nag la tax mu dem ba dernier bi moo wax ko yàllaa ko bëgg a weer jublu ci ay waxam sax yàllaa ko bëgg a weer leer na ko ne waxoon naa ne sëñ Muntaxa ku set wecc la ci fii mu toggee lu dul lislaam amu ci yàq amu ci defar man nag damaa taxaw ne man sama kuréel bii ma taxawal mooy ASD luy sagal sëñ Muntaxa bu ma sañoon mooy génn ci man billaahi wóor na ma ci sëñ Tuubaa ne adduna ak la ci biir sagal sëñ Muntaxa ak delloo ko njukkal ndax ku ko delloo njukkal sagaloo ko da nga ko ameel bor topp na njabootuk sëñ Tuubaa gi bañ jóge fi mu topp ay magam bañ jógee fi mu taxaw toog jotaay boo xam ne lim fi liggéey doy na war université bi rek doy na bëgg na ne te loolu ay wax la xam nga sëñ Muntaxa faw nit ñi di jàngal ay waxam discours bi lu mu gudd wala lu mu gàtt nañ toj li mu bëgg a wax boo xoolee sax bamtu la ciy dem ngir yéene xam nga ne ku taxawal lu mel nii bëgg na ñeneen ñi ñëwaat bu ñu liggéeyee xam-xam waaye nag dëkk bi dañ ko war a génn nag ci wàllum nit ki laa xam rek mu yore dara boo ko joxee ku xamul dara du doxal dara wàllum ndox dafa am ñu ko jàng mbir ki ko jàng ko nga koy jox mu téye ko man caa génne xam-xam waaye buñ ko bëggee tegee ci liñ tuddee bu njëkk xale yi dañ daa do naan koñ ak koñ rek moom laa xam rek moo fi ne erreur yu bëri la indi boo xoolee ba ci wàllum mairie beeg yooyu sax ci carte d'identité yi da ci am ay erreur yu bëree bëri yooyu loo ko yu koy indi Touba loolu dafa bëri maanaam dafa bëri ay erreur te taalibe yi buñ jugee bëgg a wax Pastef da ngeen a ñàkk Pastef waaye ñii di manifesté wu ci wàllum ndox mi muy soxna yi yore ay paan ak yooyu waaye buñ doonoon mbooloo génn ci mbedd mi di ñaxtu nuñ leen war a maanaam leen a war a sànni xel war a dañ leen war a dóori jaasi luñ leen ci war a def loolu bu dee boroom xel mu gudd nga da nga naan tekk diglu leen parce que ñoom dañoo dem ba sës waaye bëri na ci njabootu sëriñ bi ñu nekk di dund lu mel noonu mu metti leen te mënuñ ko safara kon nañ sagalaat suñ bopp sagal gi suñ bopp mooy sagal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa soo ko sagalee sagal nga sa bopp te dëkkam bii rek la am te waroon nañ fee jooy lu ne lu dul ñàkkum ndox kon maa ngi lancé un appel di waxaale ne président Macky Sall miit ngeen di diglu warewut pour taxawal dara la mu nekkoon ba léegi ma nga ca yéen nag li ngeen nekkoon ba yëg ne mi ngi feebul boo leen ci tegg seenub tànk mukk bu leen ci diglu kenn moom leeral na ay waxam kilifa yi diine yi wax nañ la ñu war a wax liggéey si des nag mooy am réew population ba ñoo koy saafaral seen bopp xeex boobu ngeen doon xeex bu ko kenn bàyyi waaye xeex leen ko ci ngor ak ci discipline ak ci
patriotisme lañ koy waxaw ma na ngeen ci xeexee noonu. dialogue bi day man li ci ñëpp wax laa ci wax dafa yàgg wax mbiri dialogue moom li waa ji doon genn ki góor gu xorom doon wax fan yi maa ngi koy seetaan nee na léegi-léegi sax mu gis ay fóotkat ñuy fóoti bu kenn tuuree paan gi te waxtu moom ko waroon pour tuur jotu sax mu ne kaay leen ñu dialogue dafa ko dut am réew xam nga lu koy defar ay constitution bànqaasi réew mi sart yi ñu tëral ne lii ku ci jaar fii lañ lay teg lii ku ci jaar lii lay fekk nga xam ne lii mooy sarti réew mi nga respecté ko. xam nga lu mu war a def 12 ans ci état ku ko def nguuru ci nguur moom dama koy xamal ne nguur gu dul yàlla dana jeex mu jéem a xool jéem a jaar grande porte te bañ a gis ñi koy digal lu koy yàqal parce que ñi koy digal lu koy yàqal ñoo koy dugal te bu dee nit a nag te am expérience su politique war naa xam ne gars yi dañ koy dugal parce que yëf yi jeex na lu doon ay at ba si ak ñu ne 40 jours a ci des war ngaa xam ne jeex na 40 jours yooyu rafetal la ci des ngay gën a teg ay ndëggi sarax ak ay dialogue kenn jalagu fi li wër Touba gi ci ay turu ASD ñun demuñ fenn di dialogue maa ngi koy digal sénégalais yëpp maa ngi koy digal bépp politicien koo leen gis mu ne day dialogue ci système bi la koo leen gis rek mu ne dafay dialogue ci système bi la moom li mu war a bàyyi mooy détenu politique yi mu génne leen ci biti parce que gis nañ ne ay xale yu am 15 ans sax wala 6 ans lañ jàpp sëñ bi gone gu toll noonu nga koy miinal ay koso gis ko jàmmal ak lu bon loolu sëñ bi mag yi fi mu ñu yóbbu ci recul démocratie dafa jéggi dayoo dafa ñaaw faw ñu koy wax léegi-léegi damay gis ñu xoromu nag taragal ay moytul ay pël état daa bon état lu man man mi ngi koy def ñëpp di loolu bu egsi woon ci man ni damay xam ne def na ma ko di ñi mën a rey ñi ngi leen di rey ñii tëj ñi ngi leen di tëj man dañ may jàpp tëj ma wala ñu rey ma donc loolu dong la du dara nag bàyyi leen ragal gi gis nga ragal sunu borom rek lañ ko war a def ragal gu ëpp nag looloo tax ñu ci bëree bëri mënuñoo wax gis nga yàllaa bakkan moom suñ borom rek ko moo ko moom dee fu mu jotee xalaa kulli xaal na nga dee boo ko doon daw fii ba siin yaakaar na da nga koy raw mën naa am suñ borom fa la ko waajale bàyyi leen ragal gi xeex gi faaw ñu jéem a xeex lii mu jóge fi waaw loolu nag maa ngi koy digal sénégalais yëpp di jéggalu bu baax nag di wax ne lépp luy sagub sëñ Muntaxa ñun ñu ngi ci ku jàpp ne suñuy wax tourné nañ ko ci kenn wala ñu jëmale ko ci jëmm maa ngi lay waatal ci sëñ Touba ne xamoo suñuy wax ñun bu sañoon dëkkub sëñ Touba bi saafaro te bala ñoo xam ne li ñuy xeex njariñul kilifa yi la ak njariñul population bi mooy ñu dem ba ci kanam ndax wax dafa jafe saa soo waxee nag yenn ci bu ay borom yi dara yoo xam ne dañuy xëy nekk ci këri kilifa yi diine yi defuñ fa lenn lu du sol seeni mbasin di yàq deri gor yi ak di jaxase mbokk yi loolu lañ fay def ñooñu xamuñ dañuy jaxase mbokk gis nga ñun suñ jëmm yi sëñ Moodu mu sëñ Abdul Xaadir dañoo tàggat ci doylu du ñu dem di dunguru kenn du ñu dem di sàkku ci kenn loo xam ne nii maanaam daray adduna dudut lii sëñ Tubaa cërale di ko jox nañu ko leneen li ci des nag fesi wu ñu du ñu dunguru du ñu yàq deru kenn ñu ngi sunu kër li ñu amit doy nañu bu dee wax dëgg it mooy tax ñu jàpp ne dañoo offensé kenn benn personne bu yàlla bind bu taxaw ñu lay attaqué billaahi ne ci man bu ma sañoon njabootu sëñ Tuubaa gépp ci jàmm lañu ne képp ku yore dara ci dëkk bu ma sañoon ci tawfeex ngay ne ak ndam loolu nag day am ñooñu di def yooyu nag nekk ci këri kilifa yi du ma wax këru kilifa këri kilifa yi di jaxase dañuy xëy sol seenu mbase bàyyi seenu kër dañuy xëy sol seeni mbase bàyyi seeni kër dépasse ba ñuy joxe seeni kër ñu xeeb dépasse boobu di añi këri jàmbur ñooñu nag du ñu wax lu rafet du ñu wax lu baax loolu nag la ñu war a dakkal gis nga mbir yi faaw mu soppeeku kilifa yooyu it bañ a am benn nopp ku ñëw ci ñoom yëkkati kaddu ne diw sàngam diw de nangam nga jàpp loolu yow matoo kilifa parce que kilifa bu matee kilifa nit du ñëw rek ne tàñña ay wax ci yow nga jàpp loola man bis bi ma demee ba xam ne sunu borom mii moo ma sakk bu may dee bu may faatu it moo may faat sëñ Touba mii doy na ma ci sama borom
samay jëf it leer na ma ci yàlla mënumaa matal sama dugg àjjana ca laa xam ne lépp bàyyi naa ko loxol suñu borom. waaye dëgg ji muy dëkk Sëñ Tuubaa bi awma doole ju ma fi mën a defee dara waaye sama kaddu gi am naa ko li feeg maa ngi am sama kaddu gi loolu yonent bi waxoon ñett yooyu moom danaa ko jëf sama kaddu gi nag fu mu mën a egg danaa ko fa yeggale. wasalaamaaleykum.